Iba waaw Iba bu Rapadio. waaw. Dip daal waxoon dara. yow li man ngay dama xaar doon xaar daaw nga wax yow li ngay nga xaar wax daaw. ay sa copain yi ay Akhlou Brick ay Elzo Jamdong ay parce que yéen defoon ngeen son yu bëri ne nañ da ngeen am problème. Au Sénégal gars yi fu ne la ñuy gis problème ah fu ne la gars yi di gis problème mais yow rapport mais y a pas de rapport par rapport ak li nga ma laaj amul rapport. amul mais benn yow ñooñu da nga am ak ñoom problème. non am ak ñoom problème. waa Gang Fay maa mani. non am ak ñoom problème. yéen a ngi déggante. waaw déggante nañ yàggul noonu si période kii bi période concert yi noonu. kan nga dégganteel Akhlou Brick wala Elzo. aara laa déggante. Elzo gën nañ déggante nag. loolu c'est sûr. wóor na ndax gëj nañ déggante. non ma ne ndax wóor na quoi gëj a déggante bi nii est-ce que du créer distance wala frustration. non c'est pas que dafa war a créer distance wala frustration parce que récemment rek gars yi ñu ngi doon wax si affaire yooyu noonu mais loolu amu si après ay yeneen débat la encore yeneen débat la. d'accord. yow yaa ngi civil saa waa TVA ñu ngi fi di ko compter yow ñun man compter tuma parce que am na boo yoo xam ne loolu rek la ñuy bind ñu ngi 6 000 ñu ngi 9 000 ay ñu ngi 20 000. Tu as des fans très cons je te jure sa fan yi ñoo gën a con Sénégal. non bàyyi sama gars yi. non. yow ay fan ay boy con rek ñoo lay fële. non sama gars yi ndaanaan lañ. dama leen defal son sax war naa leen defal son sax maa leen defal son. sa gars yi nga defal leen son pour fan su Dip Doundou Guiss yi nu ñu tudd. fan su Dip Doundou Guiss am na gars yi naan ay morin affaire yooyu. waaye yow Dip waxuma tey ba tey lan mooy Moré. Moré suñu village sama village. fan la. Guinée. Guinée Bissau. waaw. moo tudd Moré. waaw. loolu bu ma ko googlee dina génn. ah xaw ma rek. xaaral ma google ko est-ce que créé woo noonu rek pour wax noonu. ah boo laajtee am na njaago yoo xam ne boo leen xam boo xamee ay njaago nga laaj leen peut-être dinañ ko xam. damay laajte Moré village Guinée. da ngay ne. non bàyyi ma google rek. biir kii la nekk biir benn village bi ñuy wax Boo. village en Guinée Bissau. village en Guinée. waaw. xaaral google naa ko damay xool ndax dëgg la. xaaral ma map ko. waaw boo ko mapee ragal naa nga gis ko moom. non man damay vérifier ba mu leer ke. waaw vérifier. génnu na. bon en tout cas Guinée boo yow nag boo la suñ mooy kii bu mag bi quoi mooy village bu mag bi après à part boo Moré si biir boo la bokk na ñun côté boobu lañ bokk ci biir. après am na ay Clexis affaire yooyu mais yooyu is sax xam na ko is moo ma gën a xam yooyu moom mii nekkul njaaw. is laaj naa ko fi keroog lan mooy 814 mu ne ma seen numéro kër la. waaw is nee na moom ay Camilo lay déglu. yow lan ngay déglu à part rap. man lépp laay déglu. da nga déglu Césaria Evora. lépp laay déglu lépp loo xamante ni musique la rek mu am lu neex loo xam ne neex na ma man dama koy déglu lépp. ma ne ndax di nga déglu Césaria Evora. Césaria Evora mus na